alhamdulillah may sant buur be di way punaama alhamdulillah may sant buur be di way punaama jara suba la tudd al misbahul xaadiriya di panafricain waaw te dafa am benn jàngale bu ndaw bu mu joxe rek pour ñuy ziare xabru suñu bañ a def bokkaale waaw nee na li gën a rafet ci nga ziaraa ko nit ku baax mooy li muy bëgg a wax nii nee na ba muy def ziara nii léegi nii nee dafa mel ni benn kàddu moo ko doon jox ndigal pour moom mu ñëw ziar nee na boo teggee ci benn bëgg yàlla ci benn tolluwaay ci jaamu yàlla nee na da ngay jot ay ndigal wala ay kàddu yoo xam ne day jóge ci gaal yu baax yi mel nii borom Ndiassane yi tëdd fii nee na mën na nekk aussi ruubu borom Ndiassane di wax ak moom. mu ne wala benn mbindeef bi ñuy wax rawxaan wala lu ñuy wax xudaam xaadim mooy serviteur. nee na nag boobu koy fekk day fekk nga wéetal sa borom ba yàlla may la benn mbir ci moom. nee na waxu ko pour di jaayu déedéet wala di wonewu loolu taxul muy wax. nee na day wax loolu wallaahi da koy wax te yàlla rek tax. Parce que il y a d'autres qui disent que je suis allé sur la tombe de Laurent Ndiaye tel, je n'ai pas vu le résultat. nee na parce que ay nit dinañ ñëw
ñëw ci xabru borom Ndiassane ñaan fa seen soxla te gisuñu ko ñu ne ñëw naa ci xabru borom Ndiassane waaye li ma doon ñaan awuma ko. C'est impossible qu'une créature demande à Allah par la baraka de son serviteur et que cela ne se réalise pas. C'est impossible. mu ne nit munoo ñëw ci koo xam ne yàlla moo ko may barke nga ñëw fa ñaan fa sa aajo te daf aajo bi fajuwul. nee na loolu munul nekk loolu munul nekk. Ma première venue ici, nee na ba mu njëkkee ñëw fii Sénégal avant d'être chef, nee na avant ñu koy def cheikh moom j'ai dit à Allah, nee na dafa wax suñu borom il dit fais par la baraka de Borom Ndiassane. nee na ci yàlla nag ma defal ci barke borom Ndiassane. Deuxièmement, si je dois venir à Ndiassane, nee na buy ñëwaat Ndiassane que tu fasses que je vienne seulement se parler. nee na nga def ba buy ñëwaat Ndiassane ma ñëw ci jaar ci avion. aéroport nee na 2018 ba léegi. waaw mais dafa am benn jàngale moom ca la bàyyi bu oto ñëw Ndiassane. Quand je vais venir bañ a net def bokkaale. nee na su waree ñëw Ndiassane rek yàlla da koy yombal lépp. nee na li gën a rafet ci nga siyaara. nee na dafay ñaan ñëw na fii ñaan yàlla jox ko. mooy li muy bëgg a wax li mu bëgg a yóbbu tarixa xaadiriya Guinée. yàlla may ko kattan boobu mu yóbbu fa tarixatul xaadiriya ci Guinée. baraka de Borom Ndiassane, ci barke borom Ndiassane. je dis que c'est avec toute la autorité guinéenne. nee na fu mu toll nii képp koo xam ne autorité guinéenne nga jox nga ko bopp jox ko carte. Jusqu'au président. nee na ci député yi ba ci président de la république. Quand je dis un mot, tout le monde a derrière. nee na bu waxee génn bu paree pour wax ñëpp koy déglu. C'est pas ma force, nee na loolu moom du dooleem moom. c'est pas ma force. nee na loolu du xam-xamam. C'est la baraka de celui qui bouge ici. nee na baraka jëmm ji tëdd fii la di borom Ndiassane Cheikh Mohamed Kounta. Il m'a appelé nee na Cheikh Mohamed Kounta moo ko woo. de Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire la ko woo mu fekk mu nekk Côte d'Ivoire. Je suis arrivé en Guinée. nee na mu ñëw Guinée. Il m'a appelé de la Guinée. mu ne mu jële woowee ko Guinée. Je suis venu au Sénégal. mu ñëw Sénégal. Parce que je faisais partie parmi ces soldats. nee na ndax moom dafa yëg ne dafa bokk ci soldats yi nga xam ne dañuy liggéeyal Cheikh Bou Kounta. Je faisais partie parmi celui qui va propager la tarika quatrième en Guinée. nee na moom dafa yëg ne dafa bokk ci mission bi nga xam ñi nga xam ne ay missionnaire lañu ci tasaare li nga xam ne mooy mission yi borom Ndiassane yor muy tarixa xaadiriya. Donc ne pas que eux-mêmes ils soient condamnés nee na bu leen maanaam tëj seen bopp en faisant les prières di ñëw di ñaan fii et pourtant ils font des chirurgies. te ngeen di defaale bokkaale ci ñaan bi leen bu leen def loolu tëj seen bopp. On ne demande pas à Borom Ndiassane. nee na du ñu ñaan borom Ndiassane kenn du ko ñaan. Borom Ndiassane ne peut plus rien. nee na borom Ndiassane mënul nangu seen i ñaan. Mais c'est tout ce qu'il a fait pour la cause de Dieu dans tout le nee monde. na waaye da ngay ñaan ci barke li mu def lépp li mu defal yàlla ci lépp ci àdduna. C'est à cause de ça quand on demande à Allah pour sa baraka, il fait. nee na loolu nag boo ci ñaanee yàlla ci barke borom Ndiassane yàlla dina faj sa aajo. Moi j'ai vu deux personnes en encre nee na gis na ay nit ndànk sur la tombe de Cheikh Mohamed Kounta. ci bàmmeelu maam Cheikh Bounama Kounta. Il demandait directement. nee na ñuy demandé directement Cheikh Bounama ci faj sa aajo mu ne leen déedéet. nee na mu ne leen déedéet duñ ko defee nii. Ce que je suis là faire ici, je l'ai fait là-bas aussi. nee na moom li muy def fii moom moom lay def fële. Je vais être li muy bref. def Ndiassane moom lay def ndànk. Je vais être bref. nee na day tëgg. Quand vous venez sur la tombe, nee na boo leen ñëwee ci xabru borom Ndiassane ci kanamu Cheikh Mohamed Kounta. faites à bouche de la menace dans les racines une fois. nee na daf leen 11 billahi mina seytaani rajiim benn yoon. La Fatiha une fois. ngeen def Fatiha benn yoon. Astaghfirullah al-Azim 10 fois. nee na ngeen wax astaghfirullah al azim fukki yoon. Salat ala Nabi 10 fois. ngeen def salaatu ala nabi fukki yoon. Tel que Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. mu ne dañuy wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin. Vous dites Dieu dans le cœur. mu ne nga wax yàlla sa biir xol. Je prends l'intention maa ngi am yéene de faire ce Hadia là. di jël addiya lii di ko def addiya. Le Hadia de Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. addiya bismillahi rahmaani rahim. Le Hadia de Surat Ikhlas. addiya suratul ikhlas. Surat Ikhlas de Kul Allah. mu ne suratul ikhlas mooy qul huwallahu. Je fais ça au nom de Cheikh Mohamed. maa ngi koy def ci barke Cheikh turu Cheikh Mohamed Kounta. Aie pitié de lui yàlla nga yërëm jëmm ji Cheikh Mohamed Kounta bi tëdd fii. parce que je sois en paix. ndax mu nekk ci jàmm fi mu ne. Et je viens te demander par sa baraka. vraiment ngi ñëw ñaan la ci barkeem. Quand c'est comme ça, nee na bu dee noonu nga ko defee. tu fais Bismillah ar-Rahman ar-Rahim nga def bismillahi rahmaani rahim 19 fois. tu fais 9, nga def 9 après tu fais 10. après nga def 10 fukk boo defee juróom-ñeent après nga def fukk. Tu fais Kul Wallahu nga def xul huwallaahu 11 fois bu may fukk yoon ak benn. fois.
benn ngay njëkke Et tu fais couleur là où. après nga def xuloo laaw Mais à chaque couleur là, bismillah rahman rahim. nee na xuloo laaw axat booy def nga def bismillahi rahmaani rahim 11 fois. 11 fois Maintenant, qu'est-ce que tu fais? nee na ba pare nag léegi lan nga war a def Allah, nga ne yàlla j'ai besoin de tel. damaa soxla lii Bien Allah, wala yàlla je suis malade, je ne me sens pas bien. damaa feebar sama yaram neexul Bien Allah, wala nga ne je yàlla n'ai pas d'argent. awuma xaalis Bien Allah, wala nga ne yàlla voilà. lii ak lii ak lii ak lii ak Fais lii pas la baraka nanga ma ko defal ci barake de Cheikh Bou Mohamed Cheikh bu Kounta. Mouhamed Kounta mi tëdd fii Donne-moi ça. yàlla nga ma defal lii ci barkeem C'est ce que tu dois faire. nee na loolu nga war a def boo ñëwee ci xamul Après d'avoir fini de faire ça, nee na boo paree ci def loolu tu fais la salat à la Nabi nee na nga def salaatu ala nabi 10 fois. fukki yoon Mais ne viens jamais. nee na bul ñëw mukk Jamais. bu ko def mukk Cheikh Bou Mohamed Kounta, nga ñëw naan Cheikh bu Mouhamed Kounta donne-moi ça. jox ma lii Si tu as fait ça, nee na boo defee loolu tu as associé une divinité à Allah. nee na da ngay bokkaale yàlla ku dul moom C'est plus musulman. nee na doo nekk musulman jullit ko Et même Cheikh Bou Mohamed Kounta, nee na kon borom il Ndiassane ne serait jamais content de toi. du bég ci yow du bég ci yow mukk Parce qu'il est humble. nee na ndax sa Mouhamed dafa ëmb Lui-même, il sait que nee na moom ci boppam borom à la Ndiassane permission d'Allah, moom bu dul maanaam li ko yàlla may aujourd'hui, Ndiassane n'allait pas être Ndiassane. nee na Ndiassane du nekk Ndiassane tey Malgré qu'il ne vit plus. nee na man ginnaaw gi sax moom dundul Mais Afrique de l'Ouest, tout le monde est là. nee na Afrique de l'Ouest Afrique sowu jant ñëpp a ngi fii Donc, je vous dis, c'est comme ça que je dois travailler. nee na lii la wax ne loolu la war a liggéey Il ne faudra jamais que je s'adresse directement à lui. nee na bu leen adressé directement seen soxla borom Ndiassane J'ai qu'à faire comme je le dis. nee na def leen ko comme ni mu leen ko waxee Wallahi, nee na boo leen ko defee noonu wallahi azim ils vont voir le résultat di ngeen gis résultat yi avant 1 mois. waaw waaw